ko calculer parce que du benn style lay rabe man damay décentraliser di catégoriser man a rap. Hey yo Galsen, did you miss me? Hey yo Galsen, est-ce que yaa ngi feel bi kan mooy kii al Shiffai si gàttal gaaw gaañi du dem saa ñi même buy aaj ñi di dem studio di yuuxu nañ leen gaañi ma bamtuwaat ko nootu mat ñi petit MC ñu doog a yegg si doog a door si fi nga ñu fekk si et bu dul dara sax nga wax merci bul plané am na kilifa yu ne fii daan black way before jamonoy mef ñu si bëre dañuy wax daw bu dese def soo fa gaaw si chef mooy tax ñu taalibe topp taalibe ak suñuy alluwe loo xam si nara jóg ay dem li jënti mu dëgër këj bunti yëpp tëj ay lëj tax yëgu nit tëj ñàkk pexe day tax xolu nit jeex fakki bu ñu neex lebul dara du fi neex chance ku géej te duñu takk mbeex échoué na ba takkandeer suul keer waaf évité yàkkat derrière loo xam si gannaaw yoo gën yegg pour mën a dund benn life bu gën amas tuuti fën life xulli gën maquillé nasaraan kanay puudaru ay patron bopp neexee tiitaru ay borom alal lañuy amal af ay borom xel lañuy teg maf na la wóor ne ku ay kaf balaa mu ma jege wala bokk sama ku suñu koñ seen TV entre nous loo xam si loolu